من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله العظيم شأنه الدائم سلطانه العميم إحسانه الجزيل امتنانه العالم بما يبديه العبد ومن توى عليه جنانه جل عن الشريك والظهير وتعالى عن الشبيح والنذير وتقدس عن المعين والوزير وتعزز عن المخبر والمشير في تكوينه وأكوانه بيده الإعطاء والمنع والخفض والرفع والوصل والقطع فلا منازع له في ملكه وسلطانه الملك ملكه والخلق خلقه والأمر أمره والحكم حكمه فمن أعرض عنه فقد ضيع نفسه وزمانه أحمده سبحانه وتعالى على ما أولاه من عميم كرمه وفضله وواسع إحسانه وأشكره وشكري إياه من منه إذن فكيف أبلغ مدى شكرانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنفع شاهدها يوم لا ينفع فيه ذا مال ماله ولا ذا أعوان أعوانه وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله المطهر سره وإعلانه نبي أظهر الله به الحق وعبانه وعلى به منار الإسلام وأشار بنيانه اللهم فصل وسلم وبارك ومجد وكرم على عبدك محمد الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المدى العظيم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهنكي yow borom bi subhanahu wa ta'ala waw yow yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala ilahu samawati wal ard yow mi aj asaman si dekkuko ba geewekul yow yalla mi lal suuf si teunkuko ba nekkul di baaj baaji yow njël bi mi amul tambali ci cayi yo aji def be faw amo jextal be dopet yo yallaay mos yo yallaay faw yo yallaay daiman abadan dopet ya sut ken timula yaay ki ron ken suufula yaay penku sesu way di yow yaay saw koste way di yow yaay ndey jor bu amul walla yaay chamoñ bu amul fele ken nga ben nga len وحدته واهديته يولا وحدته يولا واحد يولا اول في اخره واخر في اوله يا نيك مجو سي نجل بين وا يا نيك نجل بين سي مجو الظاهر في باطنه والباطن في ظاهره يا فاج فانغ بن كنوس كان غيستول يا ن دانغ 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 بن مس ن منتن fuñ la gam gam la duñ la gis
wa yaane tarus ne mes ne menteng be fu wene jak dat la sen ki jog di la sentu dula gis sa kaw la taxaw ki fuddu loxom rombuna la ya jubanti losam ki gestu du yam ci yow ngir mbagam ya ko wolbati ki ten fum lay gisse sa kaw la taxaw ki yurnu fum lay gisse ya ko tim kan ngay seddi yalla yow sa jëm ji ya yalla mo fi nekkon di dara be dara dawul dara mu daral dara wey di and ak mom di dara bes dik li dara won mu dara dil ko dessat mom kenn di dara am gogal bekkere mu koy neex lamu dara dil mu daral ko fariq kurel gi jëm ndey jor di aljana yalla nanc yalla bolé kurel gi jëm chamoñ di safan yalla nanc yalla musal yow yalla ay asaman yow yalla ay suuf sa jamba ngi ni ragnan na gudi ak lu muy lendam tañan na becc gi ak lu mu tang and ak ay moromu jamam ñom ñep ñu ngi fax jëm sa buntu go yalla waaf nañ sakanamu jamal sukku nañu sakanamu jalal gisunu kenn muy kenn bu yo borom kamal yalla ki ñep daw diko deglu ji yalla mënalul bopam rawat na jami ko xébu ci sa pays bi yaay ki ko andé won jamono taggo woko amul dara lu mu def ba nga yamal ko fi mu tollu tay sama wax dongul yo yalla jamul lu ken jamul xamul lu ken xamul dogul lu ken donul jamab yalla kessel ci njël ben ba ci mujj moy kagn don la xass ci ay lay tay moy kagn don nampal leppam yaay taxaw ci moy ki don jeumara munuko ñukoy sekkil ben tankam sa jam joju moy ki don yotu du ragne li lu koy gañ la wala li lu bax la wala li lu koy lor la jam bobu don jang taxaw ci daanu jam bobu don jang dox ñuy jël ay balé di balé ay tankam ngir mu téla dox jam bi don jawatlé dal ndé jor ak chamoñam jam bi nga xamné bu asaman de non mu waaf dug ci grambu bu bayam jam joj nga xamné xaj mo gëna xébu ci mbinda foni zahir bu ko gissone mu dawla xasu ci yaayam yalla sa jam bi ya ko sutural begg suñu ay safanam te wallahi yow yalla li nga xam sa jam bi boko feñalon kën dotu ko nawleti kon jaajeuf yalla ya amul asharal jamila wa satral qabiha sa jambi mi ngi lay sante be nga feñale ay mbaxam donte tutin way nga neub ay safanam ak nak limuy beuri be jambi beug ko sop ko jaajeufata yo yalla jam yaangi ni ya len jeexal ci jëmuji mi ngi lay ñaan nga jeexal ko ci nga xamne ku jeex ci mom doto jeexla te moy sayyidna muhammad sukar nan nga tuddu bama sey ci ndox xamato may kan ñam rek xam jambi donte selalul jambi donte jamul yalla jambi ku bëgg sayyidna muhammad te mbugu sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam bëna fi sef ci la nek kep ku yegg fo yegge ku la yeggal no yegge lepp ci yonte yalla lañu yegge mawdo malik si di jantu lolli bi nga xamne bepp borom deuret mom nga soxla bo lolli dikke sedday bi ñepp di kot koti kenn ku nek li nga yakamti moy jant lolli feñ ba nga jaar ci alhaji mal mawdo malik si modon jantu lolli dafa na jak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bala muy genn adina ah manako tafantu dafa bari rek way waji kenn la moy yow rek wa miftahun wa misbahun munirun jawadun mustafa aynul uyuni neena jëm amul dal jëm ji jëm rek sa bi jëm ji la jëm yo sayyidna muhammad li la mawdo mal wax bu muy genn adina ci 1922 yal nañ ko fekk ci ndejjor abul abbas ahmadu tijani ñu bokk tok ci ndejjor sayyidna muhammad ñu bokk tok ci ndejjor arashu rahman ñu teer ñu ci aljana way bamu ko waxe mbokam ba di khairul khadim maulana cheikh ahmadu bamba bala muy genn adina ci 1927 way mu felu mbokam ba
munako salli wa salliman ala man qad ajaba bala yawma alastu awwala qabla zawi takallum. Ah neena dal bu yalla we yengu yengu bi xewon di big bang ba yalla nek ci ahdiya wahdatu bi nga xamne mom mo toj wal fajr explosion bob nga xamne orbite ci lañu genné galaxy ci lañu genné comédie planète di étoile di lune neena kéro ki ñëk ubbi tuñu ruhom ne yalla way amul budu yo kula wayo amna way kula wayul du wayu muk mon ki ko waxal moy sayyidina muhammad salli wa sallim ala man qad ajaba bala yawma alastu awwala qabla zawi takallum jamono di dox bi ay 1900 am ku gane adina ci sen njobot moy safir rasulullah ambassadeur sayyidina muhammad di maulana cheikh ibrahim nyoss mon man duma guddal kaddu lu may waxati budul ma jox ñant nako nuruhu awwal wujudi wujudan fa huwa asl usul wal anjal neena yo yonenti bu baay yeb dajja yaay sen mam way bu mam yeb dajja yaay sen baay man da lila amuluma wax kon jambi tok sen kanam jam rek la ci jam fu mu tollu yenako fa tollal luma don yeen la jambi fatena limu agne waxatuma limu ndeke kon sen mbax dong mo len fi dejj ngen mom ngen di tatan ci mom limu len di jox ci yeen la ko jele dafa amone ben borom xam xam bu mag ñu ko tudde Albert Einstein xam ngeen ko physicien la mathématicien la philosophe la dafa don dem ci université di def ay conférence am université bu muy jëm kiko don dawalal woru wayam nako sang bi bo ma maye tay dina conférence ah mu ne ko ndaw luma neex mu ne ko kay mu jox zone bu ñu bañ la xamé musumi limu solon yeb jox ko chauffeur bi koku delo ko ay mbuba mo dugg ci cité bi karo nek nekulu dafa yem da ngay def be def lu upp la waji don def kera bamu defé conférence tatchu yi yuxi da ngay fone nekant ci bir cité ay lamb lañ nek wala dañu nek ci ay dancing wala ay cabaret bañuy genn kenn nako deug deug ba nga yag defé conférence bi li muso def lu melni way amna ben question mo lay poser mu xamné buñ ko posé question rek ci afxam munako li nga bëgg laacc ci jawlan koy laacc sama kelifa gi man mën na ko tont fek moy understand mu laacc ko mu dal ko tont munako dal yag and ak ku bax mo bax setal yow simple chauffeur ngay tont fek moy kelifa gi mu dawal bañ genn dëkk bi mu wacc waji wacc ne ko bala moy summi costume bi mayma mu tedd ci suuf xalangu ne ko tagal sa ndey jor ak sa chamoñ ci sama lex yi budul lol gatcha dana mari mo yow jëm ji nga xane yaay tanitu tan di tay ci bi professeur nga may ma bës bi nga xane sama ndek bay mayu mako muna jajeuf yu understand ndax lan limu jëlé ci mom lool la ko delo wat rek kon limu jëlé ci mom la leen di delo dool na amul ben xarbaax bu nek ci jëm ji deul ni cheikh ibrahim waxe yalla na yalla fay ko yalla bu yalla tass yaakaram limu jur yalla na tekete barke abdullahi kessala yam ci ma ngi nuyu bokk yi am di jamm yi soppe yi wolere di ci jital njitu baladu amin li duma bet ci mom li la don mebet ci yeen def nako ci arabu sa wetch tay tay mutanabbi bi taxaw ci iraq yeketti loxom di ngonkap kelifa gi feñon ci arabu bu teewon jotay bi munta dindi ben arab ci discoursam way bo demone france nga ye victor hugo bu deglon discours bi da fay teddal na la woné sante yalla amna kuma wut way bo demone angleterre william shakespeare bu deglon cadeau daf koy apprécier kon dak liñ doon jiw saxna jajeuf yalla nang fi yag ya rabbi yeen ñepp lay mebe ngeen defé ni ngeen melé ni waye sante yalla kër gi mu genn ni lañ mëna mel du sama talibé sama rakkala sama mbokkul yeen ngi fatalekku Mohamed Tali Diallo ke ñëk nek secrétaire général bu OIA organisation bobu ñu defoon ngir bennel Afrique waye kër gogu ci la genné Alpha Yaya Diallo ki ñu ray fi 1912 ci Cablan wala Porétien ñu ko tuddé Noadibou ngir dinam tubab takko ko ci gellem dal ko tocc kon kumu don sama am ne nga mëna mel ba sécuturé mo dem jël bammel ba delo ko guiné
qasida yi mu defon tay moy ibnu national bu guiné ndek kelifa yi sen yaram dana de way sen xalat yu magi duñ musa de way keur gogu moy cierne modou abdul karim bi nga xne mo joxone cheikh mo fouti tal wirdu tidiane ci ngawle ci fouta mu jox alpha mayu rewel mu jox alhaji malik si waye kenn ci njobotam di cierne modou ibrahim mo joxone wirdu bi mom alhaji abdullah niass tay tidiane dem nañ ci ay 400 millions ba jëm ay 500 millions kon fami bobu ku ci joge bo defé ni gatcha ngalam kon sen tan gi soyu len yalla yalla yok fani yalla bu yalla tass yakari luñu sumbu yalla yalla nako yalla sotal luñu jiyam yalla antu luñu dogu yalla buñ ci gatcho ya rab yalla di nuyu maqam mahmoud diko jallale ci ki len fi tewal di vice president bi di alhaji jawal te sayna musa daliko yoni yalla yalla fay len ñu bax lañu dafa am luma yegoon ci papam moy bu laylatul qadr dikke la fa nekkon ci jakka yeb mo leen jox café sucre mburu be baay bi wacce liggey may jaxle kan moy ñew def ci baay di don def beut sen ma deg jakka yoy yeb yebal na fa lepp luñu wara xewlo mané kon ki donul baayam way dafa don baayam ñett baat dafa jégalante tuddu ben donu baay don baay doñ baay donu baay lu yomb la kaas bi la baay don nané mu de nga jël ko diko nané kurus bi la baay don sikare mu de nga jël ko di zikar li mo bari tay ci jamono sa baay fi nekkon jog na kay tok bo jangé ak bo jangul ngay joxe ndigal ñu donté njubadi la donté njumte la don baay moy li baay bëggon nga bëgg ko lamu don def nga def ko lamu don jiem nga jiem lu ko upp fum defon ben nga def fa juroom ñent muy fuk te moy li ñuy wax ni doñ baay nak yalla nañ ci yalla mussal moy baay seugal fa le ma seug fa la nga bay ñu dajje lolou jigul baay baay tay de buy dem tol waye demal nga sammu bay yi bay boko sammule magal nga dof lok kon doñ baay yalla nañ ci yalla wuta mussal bi xamal sayna muhammad ma ngi nuyu jumaan ya di jangene jeuf diwan yep amnañu fi joge sou région bi du ci afrique du ci europe du ci asie du ci amerique université bi nationalité bu fi nek rek xolam mi ngi fi xelam mi ngi fi mbeugelam mi ngi fi jangene jeuf te bu len waccago sama natou bi ma ngoy nuyu di professeur pap songde mom sama natou bop la ak mu togal awa di pap ndeb ñom mënatuñ ma sédé dédé doñ tuñ sédé ci man seen mbeugël seen jeex tak awa buñ ma gisé da ma ne seug rek fa wonuma ben yoon seen mbax la yalla bu yalla ta seen yaakar lu ngeen yaakar ci jam ji yalla nañ ko yalla defal yalla na yalla xol fa mu tollu mom defal len ci nonu la baña set fi jam bi toll jang ngeen jeuf te bu len waccago awa di sante yalla fi ñu dajje di université ko bax ko ko makka ko yiwu ko ko oyof ko ki doon xus mandi ngi di wuti xam xam ki doon xus geejji di wuti xam xam ki yek ci tundu yi wacc ci xor yi dajak ndeg menti ñu njatamal ko sengem loko tutil ko xef ko geusam ko botti ko waay lepp ngi pak bi amon mom la waxton yeungal te mo cheikh anta diop du jëm jo xamne ñu ne fa ngay jàngé rek doyna teram ma gis ci mom ay critère yo xamne buñ ko dundoon duñ def ben examen kenn redoubler lu ngeen di am moy mention ban la très bien wala excellence moy bi gëna reey kon mumtaz sen daara ji tour bi rek jaane len ci adina bi fu nit jaare te jaarul fi dessa nga waye buñ ne dakar nga joge fan universite cheikh anta diop ñaari loxol lañ la joxal est ce duñu jiyam lañu yaakaar ci ñu daal ko def baye ciangarte baye chaaxani defu len ko waye nijaay bu wax ak ay jarbatam la defu len ko waye mam bu wax ak ay setam la baye tax bu wax ak ay domam la mag bu wax ak ay rakam la ma ngi dendi ñaan lamu doon dund nañ ko dund radio senegal bamu nek ci boulevard de la république fele ci wete daniel sorano dafa am ku fa nekkon ben animateur ñu ko di aladji madassek
ak ben silma ga bu don teug ay palat ko ko mun lol ñuko de du djop dafa am émission buñ don def ñuko de penchum sénégal bo demé ci table bi ñu poser la ay questions bo tonté ñu jox la ay neexal ñuy jël ay waxu cheikh ante diko laccé bam ko déggé oyofam dafa dem ba fo dal ko téré ñu def lepp ci kanam mu dal len wo ngane defal len ay téranga kéro du djop ne ko bo ma maye ma lal tout ci palat bi seta xam ngeen li ma bëgg wax boma maye dour diof dafa sil makhon waye bu laalon palat bi da nga xog ne be chaîne musique lañ do cheikh ande dal di re nako lo ci nom mu na xana won la ni sama monine manit yow buñ demé ci laboratoire ya ko mun waye palat bi bu mala ko joxe do ko mun bayil ma laal ko touti waye bam ko laale cheikh dafa contane ba yeungal bob setal ni mu fulale doomi adama ca lam ko fe ñu yëkëti ben bata jox ko yëkëti ay xéewlu bi daal di ko jox waye bata bobu dem na be ciatu baranu cheikh daf ko bënd di gën waye cheikh sumñuko yeen ñata dal ngeen am tay cheikh daana gi sama yaay sama wayju diko daaxal ay malana kon ki amulon bourse bu muy xex ki amulon restaurant bu muy xex bu xiyefe dafa ron joge famu nek ma nga jéggalu ci waxin bi besuñu kër grand dakar ci yéti tableau bata wa ken musuko dégg ci dara bu lu njub ak bax ak baxal niko sénégal ñoré afrique yeb non la ko ñoré bañu dajé ci éthiopie mune ma suba dama bu nga gungé ma ci ben montagne mudé antoto montagne bo mo tim addis abeba yeb bo ci yégué lepp ngay gis ñu and bi auto bi garé bañu waccé ndek xamé nañ cheikh rastamani rastafari rasta alay ñepp rasta yi daw gatanduko ñi di fon loxo ñi di fon tankam ñu nan yonent bu ñul ba ngi mané ko cheikh wi nga toll yonent bu ñul mané man waxuma ko ñoko wax mané man waxuma ko ñoko xana limay défendre der gu ñul té dowul né man ma len ko ma yalla mo def nit ku ñul moy ki ñëk ci mbinde fu yalla nit ko xonko dafa yeb fiis lu mu bax boko yagge foot bala mo yegg fanéré li foot dafa yeb mané ciossal moy nit ku ñul té deug la adama dafa ñulon Moussa dafa ñuulon Daoud dafa ñuulon Souleyman dafa ñuulon Luqman dafa ñuulon yonent yalla Muhammad amona deret bu ñuul Cheikh Abdou Kader Jilane dafa ñuulon Abdul Abbas Cheikh Tidiane dafa ñuulon yalla moko wax Moussa dugalal sa loxo sa poche genné ko dana leer wex tal wa ku xess bu genné loxo mu xessal ban kem tal mo ci nek li alcorane ko kon Moussa dafa ñuulon sanil yat bi mu doon jaan dugal sa loxo ci sa poche bi nga genné ko dana wex tal nit ku wex genné loxo mu wexal lu ci nek te yalla defal min khayr su kon dafa ñuulon ba mu genné loxo mu xess mu don miracle mané cheikh fuñu jëm mu na ci kër gele moy kër menelik 2 moy bayu etiopie bu bes bi ni bless jagn doné da bayu senegal bu bes bi non la menelik 2 doné bayu etiopie bu bes bi fi la defone keur mu ne kilifa da nga wara tim sa njobot di ñeuk yeew tay mu je teud mu ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nek sam nga do jeegi sirat bu du ñal laaj la sa njobot noko samme est ce que tay ñu ngi def li amna ku genn ci keur li mu sol mi ngi romb ci buntu jakkale yaang fo di liqam tay ay baaya sa keur la bo li muy andi fum ko jele sa yoon lan la ci tek mo ne ma estati yi mo taxon ma andi la fi ndax dama yaakar euleuk fuma yam nga jël fo yob yalla na yalla fay cheikh mo ne amna yaakar bu reuy ci yow sangone ba legi ma nga nek ak yow mo ne setal estati mo ne tubab ñaari beutam duñu gisante te estati seen beut dañu gisante kon ay nit ku ñul mo ne tubab kawaram dafa yacc nit ku ñul kawaram da fay mor moral mo ne gis nga estati non la mel mo ne nit ku ñul tuñam da fa dijj te da fay sori bakkanam tubab tuñam da fay sew te da fa jega bakkanam mo ne sato estati seen tuñ da fa dijj te da fa sori seen bakkan mo ne kon bu ñame won wax mo ne ko mo ne mën nañ ne yalla da fa ñul ñu delu wat ci Michael X la mo xon my god is black li yepp li ma ci bëgg wax moy bëgg sa bop yiem sa bop baña xép sa bop musey bay bëgg ñu ñuy dawal tay moy buñu wacce europe buñu ne signal do jema xam loy signé da ngay signé rek ngay alak sa population ngir am faiblesse ci kanam ko xonk cheikh musta am faiblesse bobu
bu général de Gaulle téewon ak kaskamba du téem wax ko lim koy wax waye yamu ca cheikh ni mu amé zahir non la amé batin moné dañuy dem ci ben prison moné ko cheikh talib nak ñëméul prison moné nañ dem séti sama ben xarit la politique mo tax ñu tejj ko ci prison bi gëna graw ci afrique moy prison bi ñu tuddé makalawi mi ngi ci éthiopie empereur alessiasie moko defone empereur alessiasie ku fa dugg jéxal nga prison bobu kaw la da ngay wacc ci bir ten boy genn da ngay grimper boy dugg da ngay cipel ñu nako duñ la may autorisation nga dem ñu dem ci direction générale bu oia ñu am autorisation ñu and fo ba ñëw ñu sét kayri né diw la mi ngi ci paxu nangam ba muy genn ñun taxaw nañ ay minute yu takku mën ta genn mi ngi reste daan war ci biir ni mu yoyé ak ni mu ko tomé ba mu genné cheikh dal di ko dar ñu fonante mu joy cheikh joy mu nako cheikh man sama dund yakuna cheikh nako dedet togab yalla nit buy togg dafa yakamti mota dana yek lu ñorul boko lekke nga feur wala nga fiw yalla nak buy togg yakamti wul mota bu yalla yekke fo lek njig lay la mu ne ko ma nga lay sédel ci kaw suusi bala ñuy dé fi nga jëm da nga fa yegg mu ne amna ben jotaay duma ko fekke mu ne waye kasso bi ëlëk misé la nit ñi dañ koy sétan ci diwaru jël mu ne kasso bi dañ na tejj doon misé cheikh wax lool ci année 80 bed daaw ci mois de décembre kasso bobu ci lañ ko soppé def ko misé daal di jéggal képp ko fa nekkoon kii mooy cheikh Anta Diop wa kon cheikh buñ doon wax ci mbirum fi be suba duñu jéxal ngir dama ko xam xam go xamne sori na lol ci sama dundu empruntem def ci tagu lol xale bokoy def lim bëgg def lay min lol amna tangal buñ doon tuddé loxa bu reuy teen boko xexé do mëna sëgg ngir dafa dijj dafay daan boko xexé da ngay teen ñu ne ko loxa bu reuy teen yi rek la ma doon jëndal fa mu tudd ci cayen ci caytu fa mu tudd ci caytu yalla nako yalla yeeram yalla na gis ak serignam khadimul rasul yalla nañ tok ci ndeyjor sayyidina muhammad cheikh nga ñew ñi ñep ay cheikh lañ cheikh dana dekki wat dekki bo xamne moy gëna yéme ba cheikh di dund yalla na yalla samul len yalla bu yalla tassene yakar ki ngeen ko tuddé di way jor bi ma nek talibé rek di and ak ay talibé ay sopem sant len gëreem len du man may khalifam dedet dama mag ci njobot gi rek khalifa yaangi fofale yalla subhanahu wa ta'ala ma ngi koy ñaan yalla bu mu yalla tassin yaakar ya rabbi serigne bi waxuma ay kiramam dedet ndax cheikh abdou qadir jilani dafa waxon mune ben njub mo dakk jooni karam ben njub mo dakk jooni karam moko gën dama gis ben khalifa gu reuy ci rew mi andil ko volis bo xane alal la fess señ mu ne ko li nak lo ci nom mu ne ko ben jigen mi ngi ci rew mi bu mako amul sama aduna yakun ñaaram ma ci ma am ko soxna señ mu ne ko deg na mu tek volis bi xale atana ko señ mu ne deñ be ci kanam mu ne ko jeelal sa volis nga dem mu ne ko lan la señ bi mu ne ko koku boko jeel amul jig lay de do ko jeel amul jig lay amuna ko alal bi nak dama koy delo munako yobbu ko li nga don but munta nek ma delo sa alal anakal moy def li tay waye ki tak jigen bob ñett rek lañ ci rek mu faatu waye waji ba mu ñoo ci set señ bi kérok o mom la ramé ci buntu ko ba ci buntu negu señ bi kon li wa ci gixem alalu adina and ak njubu yalla li ben la ci dunda fu dara bu ga tak ci adina bi gis na mom señ mu jog fay ko li xewna ci dundam yalla dogal na bañ defé fédération bu mali sengor ak modibou koyte nek ci ñu dem be juuyo fekk teranga bi yeb def nañ ko dakar mëno juñ ko buddi def bamako modibou ne da fay song sénégal guerre señ bi yebal ko ñu tuddé aboubakar ba bamélam mi ngi dëkk bu ñu tuddé daru qudous nako demal nga ne modibou koyte na bayyi melantane mo gëna tuuti bu ko ré buñ nako boko dekkilu ñu reela mu ne dañ koy reway mu ne ko dekkil surtout nit di machine yalla wa bu lolou yengoon lu muy jur tay
est ce que ni dina joge ki dira demat kay wala joge kay ñoo ki dira do don am Cheikh Touré bind ben téré l'islam au service du peuple bam ko bindé téré bi am yo xane bu gennon mën na toj afrique ngir namu ci waxe deug la way namu ci waxe señ bi bayu ki la yebal bayu sori nako demal nga na Cheikh yana deug yi dafa metti na changer waxin bi bo dajje nit mu téy loss ben khalifa nga nako xana ki moy suñu goor gi mu na xan kay ki moy sama wayju kontane waye bo na ki moy sa jeuker yaay day mer jeuker yaay ak sa papa ben bi la waye waxin bi la wala bok oh wala bok waxin dafa rafet wax lula defar niñ ma waxe luma yak niñ ma waxe Cheikh Touré mu juyok sangor juyok gu metti bañu amé relation mu yebal ben orchestre buñu té Bembia Jazz National kiko jité won moy Aboubakar Demba Camara bala muy dugg Dakar mu accidenté dé Cheikh Touré né li pexey sangor bobu ay armée kibé wa kiba ñu ngi gina moy da fay daanu ci ko Sénégal bayu ki la señ bi yebalat nako bal yi lu adina la ma kan al nafsin anta muta illa bi iznillah kitab al muajjal ki fi la bakana mo wona des dalal bam demé na benguram bu ga jeex mune señ bi lo bëgguma defal muneko nga ñew Touba nga sant njoboti khadim rasul ndax sa mo touré kiko julé won moy khadim rasul bañ ko jappé ci 1900 yobbu ko gabon ñu ray ko ndjolé señ touba mo tollu ma yombé dal ko julé allah akbar te li du ben ci señ touba mo julé wat alpha yaa jall bañ ko ré ci porotien fekk mi ngi tiayen dafa togué na tak nako yobale nako ñu nako lan muna alpha yalla takal nako qurbané légui fatuna légui kon ki ñu am ñun xamuñ ko sax bu feñu lon ci réew mi ñu tak ay fas yegg ay avion wutiko yalla nañ ko yalla fayal ya rabbi jant ndjolor la ñepp xam nañu tangoram señ bi 1971 Mukhtar Oul Dada ñew na ci mom bobu sengor moko yebal munako yengu yengu yi xewal 1968 wa kan moko fay ci Senegal munako ben nitu yalla la xamuñ ko sax waye de man mom la jëflantel bamu fay fitna bobu munako dama ko bëgg gis Oul Dada ñew sañ bambara fekk fi señ bi netal ko lim bëgg yeb ñu and ko ben chauffeur buñu de Mignane Diouf mo retanel waye sérel mu jël ci señ bi dem bobu ñan ñoo yëngalon nit ku ñul ñut le haratin wa ñu tuddé seen bop alkadihun di yëngal rek né fokk ñu daanal nguru Mukhtar Oul Dada señ bi nekk ci ba mu sedd guuy Oul Dada jox ko alal go xamné ay milliards la mu ne ko doyna man ummatu Muhammad la doon liggéey bu ëllëgé ma dem Allah xé yoonte na da nga yéwénal ci umma bi ñu jox la nga jël lu may wax yoonte bi mu baye Oul Dada fébar ñew fu mu dem ñu ne ko dañ lay opérer mu ne ban fébar ñu ne gisuñu fébar mu ne gisuñu fébar ngeen opérer ma du am na delu sama goor ga mu ñew serigne bi def ko nit dekk simple ko mu yëkëti alal jox serigne mu ne ko doyna mu ne ko bi ne duma ko yup mu ne kon sétal ma ci adina bi fi l'islam gëna rar nga defal mu fu jakk mu ne ko amna ben xarit bu ñuddé prince Norodom Sihanouk mo ne kon prince bu ah tontu len wa ke jërëjëf sama gaay bokk len ci ëlëk bu ma nekkatul jamono nga ne señ bi bamu laccé mon ma tonton fi ma tuddu ci bammel def may bëglo cambodge sen capital moy phnom penh mu jël alal bi yobbu ko dab ak jakk bobu l'islam témèr bo gis ñaar ñoo ci julit juma biñu fa ñëk def alalu señ bi la té bobu señ ma nga ci neegu ñax bo téne nga gis asaman Allah akbar li xew na ci mom kon yi duma ci sori lol waye li ngeen gis ba tuddé ko yalla na len yalla defal jamm yalla bu yalla tass sen yaakar ci walu batinam lu sori la daf ma yoni Dakar bala mu may yoni dama ñoo diko taggu ma foon loxom mom webbu dijji bi daw ko dag ngir ni mu doon teye kurusam da fay bañ mo lak loxo bi makoy moy foon loxo bi webbi daal yi dag sama jeet deret genn ma bañ mu gis ko bala moy kersa ma delu ganna tuti ma ñew ci yoon bi auto bi boko gisé ku ci gëné té natul man kessel auto bi melni ya ko jël duggal ci gën duur ko mu don gën rof ba ma ñibsé man ko señ bi ko man hé man dé amna sens man lan la
lolu du sens nit ñi de yo nga mucc lolu du sens way bo ma nga nek xala non la mëna waxe ana ko man do amna sens mu ne moy lan mu ne ko auto bi ma duggon dal man kenn ma ci natchul mu ne kérok deret bi fi la ko guen ci neeg ba Allahu akbar Allahu akbar ma jéxal soga ñoo ci conférence bi moy nit ñepp la amalon jam bu ne won jakk gis Allah ci Abdaziz doto mo neti bopam da fay content ne fasihul insan haza fasihul insan ko fasal la man ka ngi ni bam da fay discover di netal la xewon ci arabie saoudite ci ligue mondial islamique kon ki bañulon koku de du jaar du ne abdou da fay ne fasihul lisan jëm ju fasal jang ni ki nga xamne luñ mir ñaaw bu ci waxe mu rafet te bi legui yalla def na lool fu rew mu bëgg yëngu buñu tagge cassettam ñep delo ci yalla awa bañu nek ci waxinaan bobu ñibégu ñu sañ dafa am bistoram bu nekkon suñu galna mënuñ ci da dekk yi non la mel am waju sa su ne da fay dem dal di jël luy soppi xelam bobu ko señ fallu dafa afghanistan maam cheikh moulay hassan haydar di ki juro jur señ bi mi ngi sol marrakech te marrakech du nangu sangara ndax sangara fo nga kayen kayen gi touti arrière touti te marrakech du nangu arrière Marrakech du nangu arrière waji di kayen kayen ngir ba Marrakech bi genn mu ne daf koy jël mu xawé ko daan señ fallu ne señ bi li nak ah mu ne daf melni dafa nan ndox mu xonku ñi ñoo am sutura neewul sangara le mu ne kon ndox mu xonku sama papa lolo señ fallu ne ko bul nanati way ki nekkon ci yott señ mu neko bul nanati ndox mu xonku wa bul ne bul nanati ndax yow sa lijaabu ci sa lamagne dama ko xam attana demé dotul nanati bédé ñuko bul nanati kon lu xonkuli ah ñu neko lan la mu ne dafa am ko doon laal ku doon toyal lalam dafa am ko doon toyal lalam ñoo ci señ fallu nako ñaanal mi ngi kersa ne señ mi mëna damay toyal lal mu ne ko bul sawati way bul sawati fi muy jeexale mu ne ko ci kaw lal ci deewen sa be waji ñewé ne fallu man day sant na yalla bo ci tégulon ci kaw lal dootu ma sawati sama dundu kon lima bëgg wax alhamdullah yeen ñepp contane ngeen li rek dooy na ñu ñibi ummatu muhammad dajjo dal di lek dal di naan do xamé askan du xéet du wasu du giit falillahi alhamdu washukur yalla fay yalla serigne bi non la amone relation ak tierno sirajuddin mohammed saïd ba ci madina gounas buñu dajé won ba joxanté loxo serigne bi nako santé bi xamna santam way daf koy togn munako santé bi munako li ngay baña tuddu munako moy lan munako boy jang alcorane fo nga né baade munako basin mais munako bala serigne bi né wa bo démé be kawti fu ci yalla loy wax munako xawmako moy jallo jallo munako moy jallo li serigne bi dundam yeb ni la amul won xarma yalla ak nitu yalla bo demé touba nga ne señ bi mourid la bo demé daru salam bo demé medina gounas bo demé yof fo ci dem rek señ bi dafa and ak ñom ci yalla ma ngi leen di ñaan na ngeen mel nonu bu kenn wedd señum fi nga jappon gën ci ngoy nga ormal sa señ nitu yalla seen yaram dafa am toke bo leen ngañ ñara nga yakul ma ngi ñaan yalla yalla nañ dund ci l'islam de ci ngëm yalla dekk and ak ngeermandem bi xoramati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ma ñew ci li nga xamne moy conférence bi ñu jeng ko jeng bu gaaw moy l'islam et la femme l'islam ak jigen alhamdullah rabbil alamin wal layli xana def ma ubil ma jaarat fofu rek wal layli idha yakhsha wan nahari إذا تجلى وما خلق ذكر والأنثى وابو غيس تي القران تي نجيل بنو سار يالا دا فاي وات والعصر والعاديات والتين والضحى والليل والشمس والفجر والسماء والشمس والنازعات والمرسلات والطور والزاريات wa bo gis ci ngeel beno saaru alquran rek da fay wat yalla buy wat amul superieur da fay watat ci kemtan yi mu bind mun wal layli iza yakhsha wan nahari iza tajalla
bamakoy firi dañu nan damay soppi alquran dedet alquran nimu don wacce ci lawhul mahfuz nit atanako mu andiko ni moy oyofe benin mun ko deku muné walil iza yakhsha bu guddigi lendemale dede guddi dafa leral muné beccak bu leralé beccak dafa lendemal fokoy degge at amum min ju'in wa amun min khawfin li fa nekkon moy min ju'in at amhum wa min khawfin amanuhum bonnet rouge rouge bonnet boum bang ci xar bi xar bang ci boum ben bi rek la goudi lendemal goudi dafa leral beccak leralul dafa lendemal ma ko xon te be legi mang ci samay teerit non la ko ci binde beccak bo taxawé ci kaw fi ñu tok do meuna seen jam ñaajo te bu goudé yaangi seen oméga yaangi seen orion yaangi seen galaxy yo xamné ay milliards et milliards de kilomètres la sa digënté ak ñom bidiw bi gëna jégeñ suuf ci te gëna lèr moy proxime arabinan ko zalmane